expressions expressions. To err is human. To err is human. tey nag lii nii mooy li ñuy wax ay expression donc expression en général day nekk soit ay phrases yoo xam ne dafay gudd wala phrase yu gàtt mais day am benn définition. So to err is human mooy doomu aadama rek mooy juum daal maanaam xam nga doomu aadama rek mooy juum c'est-à-dire autrement dit en général nit ku du juum amul daal tu vois ñëppay def erreur en général wala ñëppay juum. So people say to err is human to mean that it is natural for human beings to make mistakes. xam nga mooy nit ñi dañuy wax to err is human pour jublu si ne donc lu jaatu la daal maanaam ci doomu aadama yi ñuy def ay erreur n'est-ce pas. Human beings mooy doomu aadama ay doomu aadama human beings. We are human beings mooy ay doomu aadama lan human beings mooy doomu aadama. To make mistakes maam daal ci gàttal lu naturel la lu jaadu la doomu aadama yi def ay erreur c'est-à-dire doomu aadama rek mooy juum. People sometimes use the whole expression to err is human to forgive divine to mean that it is a very good thing to be able to forgive someone who does something wrong. mu ne dañuy faral di jëfandikoo nag expression bi yëpp maanaam bu ne expression bi yëpp boo ne to err is human doomu aadama mooy juum mooy def njuumte to forgive divine wante aussi borom xol bu rafet bi mooy baale daal en quelque sorte phrase bi loolu lay tekki maanaam doomu aadama rek kay juum wante nag borom xol bu rafet rek mooy jégale mooy baale voilà donc